الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi nga xam ne suñu boroom daf leen a defal xéewal seeni xol ak seeni jëmm taqoog néegu yàlla di fa jooxe seeni farata di fa jooxe lenn ci seeni naafila ginnaaw sant suñu boroom julli ak a ñaanal suñu yonent muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ñaan boroom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ñaan ko mu jéggal ñu suñuy rëcci-rëcci ak suñuy bakkaar ñaan ko mu def ñu ay jullit yoo xam ne seeni biir ak seeni biti seen biir sax mooy gën a baax seen biti mbokk yi tey jii ñu tuddee ko 1er mai bu ko làmmiñ tuddee xel yépp dañuy dem ci feet boo xam ne moom lañu jagleel liggéey bu ñu jagleelee feet ab liggéey jagleel nen feet bi ñey liggéey mbokk yi na ngeen xam man ak yéen ñaari liggéey képp moo am ci àdduna amul ñett amul ñeent su ma nee ci àdduna nag mooy ci pencum jullit ñi ñaari façon liggéey moo am liggéey bii dañ koy tuddee al amalul mubaax mooy liggéey bu dagan boo xam ne nit ki am na droit liggéey ko wala mu am droit liggéey sa barab ba ñuy liggéeyee liggéey bu dagan beneen xaaj bi mooy al amal al muharram mooy liggéey boo xam ne boroom asamaani juróom-ñaar ak boroom suufi juróom-ñaar ak boroomi lépp lu nekk ci diggante asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar moom da ko xaramal suñu boroom nee na liggéey leen waaye nag ngeen bàyyi xel fa sa yara allahu amalakum wa rasulu bépp liggéey bu ngeen di def na ngeen xam ne ëllëg yawmal qiyaamati yàlla dana leen laaj leen liggéey ba ngeen nekkoon di ko def kon aji liggéey bi mooy le travailleur war naa jéem a xam bala moo dugg ci ab liggéey ndax liggéey bi may liggéey di ko sàkku ndax dagan na wala daganut bu daganee nga dugg bu daganut nga bàyyi man taraka shay'an lillah awwadahu llahu xayran mimma tarak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku bàyyi dara loolu nag liggéey mi ngi ci biir bànneexu bakkan mi ngi ci biir lépp a ngi ci biir nga bàyyi dara ngir yàlla ndax yàlla moo la ko tere nga bàyyi ko ndax yàlla moo ko xaraamal nga bàyyi ko yonent bi nee na yàlla dana la changer lu gën la nga bàyyi te nga bàyyi ko ngir yàlla mbokki jurit yi ñaari façon liggéeykat ñoo am liggéeykat bii ma ngay gañe sa liggéeyam lu dagan di ko jëfandikoo di jox njabootam kooku alhamdulillahi rabbil alamin am na beneen liggéeykat boo xam ne mi ngi dem ci ab liggéeyukaay wala ñi ngi koy sant ab liggéey muy xëyee ko gont di liggéey boo xam ne dafa xaraam di lekk lu xaraam di jël njabootam di leen dundee lu xaraam kooku mi ngi ci danger bii nag moo ëpp ñaareelu xaaj bii moo ëpp ci jamono bari na kuy liggéey yaa ngi xëyee ko gont di wàcc di gañe wala ngay perte fekk la ngay liggéey yàlla da ko xaraamal l'islam da ko xaraamal bakkanu jullit bu set da ko xaraamal
kon yow aji liggéeykat bi bala ngaa dugg si ab liggéey da ngay dem laaj l'islam. ñun nag dañuy dugg ba si biir ba taq si rib ba lekk ba suñ kollu fees ñu doog a tourné di laaj l'islam. du noonu Laxdari yu bii ngeen di jàng mu nekk première téere boo xam ne moom la ñuy jàng si wàllu xam-xam si réew mii ak réewu Afrique yi day wax ne laa yaxillu li mukallafin an yacmala camalan xatta yacrifa aw xatta yaclama xukma allahi fiihi. ab mukallaf mooy ku xasa am commencé am bakkaar wala mu commencé am tuyaaba. téere boobu te mi ngi ko jëlee si alquran jëlee ko si sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna alsam'a walbasara walfuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. alquran nee na bu la kenn fekk si ab liggéey wala bu la kenn fekk si wax wala bu la kenn fekk si jëflante lu dul la ngay wax wala nga koy jëf wala nga koy jëflante nga xam lan la si yàlla at. mbokki julit yi nañu xam ne ñetti façon liggéeykat ñoo am na liggéeykat boo xam ne moom lañ tuddee al ummal al fuqara mooy liggéeykat yu pauvre dañuy xëy suba di liggéey ba weer dee la ñuy am lépp boo ko évaluer du mat 50 000 kooku pauvre la te ñu ngi si terrain bi ñoo ëpp si terrain bi ñoom ñooy liggéey yi gën a métti ñoom ñooy liggéey yi gën a danger ñoom ñooy liggéey guddi fekk borom kër gaa ngay nelaw ñu lay gardel ay millions saa boo xëyee suba jox leen 200 francs ñu lay gardel ay millions su weer dee jotee nga jox leen 6 000 ñu lay gardel ay millions su weer deewee nga yëkkati 30 000 jox leen. yow fa ngay liggéeyee si bureau ngay nekk bureau boo xam ne matul 5 mètres carrés ñu tegal la ay ventilo ñu tegal la ay clim ngay signé sol sa costume di naan lu sedd di lekk lu sedd sa oto dafa climatisé wu sa kër noonu sa bureau noonu sa waa kër noonu say doom noonu yow su weer deewee ñu jël 6 millions et poussière jox la. mbokki jullit yi am réew bu tëddee nii réew moomu mi ngi en danger mooy première étape. ñaareelu xaaju liggéeykat yi mooy al ummal al mutawassitun mooy liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñi ngi si digg bi mën nañ leen a fay waaye lañ leen di fay daanaka day yem seen dund daanaka bu leen ordonnance bettee si biir weer wi ñu am problème daanaka ñoom bu ñu fayee seeni bor balaa salaire ba am seen loxo ñaari fan mu jeex waaye nag ñi ngi am lu ñu dundee kës néew da ngay xor-xor yi. ñetteel bi moom mooy al ummal al aghniya mooy travailleurs yi nga xam ne ñoom dañuy enrichir si kaw ña nga xam ne ñoom ñooy al fuqara minhum. ñii nag mbokki julit yi ñoom ñëpp ñi ngi en danger ñoom ñëpp ñi ngi en danger. def naa benn gëstu bu ndaw boo xam ne su ma ko waxee am na ñu nekk fii di jaay loolu danañ ma dëggal si li may wax ndax boroom waxkat wala boroom yi xam-xam wala kuy gëstu bala ngaa wax la ngay wax na nga ko gëstu ba mu leer. ma jox leen benn misaal si ñi nga xam ne ay travailleurs lañu yoo xam ne ay pauvre lañu seen doole lañ yore ñi am alal ñi ngi koy ŋat ci ba mu jeex seen doole rek lañ yore. mën naa am sax si ñoom ñoo xam ne am njàng waaye amuñu sens. bari na ko am ay diplôme te amoo sens liggéey bu baax. ma jox leen benn misaal ñooñu ñu tuddee ay docker ñoom seen dinañ leen xam ñoom sëñ Saar ñi yore seen barab yi nga xam ne dañ fay jaay ciment yi di ko fa jënd di ko fa wàccee am na docker yi ñu tuddee docker yoo xam ne dañuy nekk ak oto yi nga xam ne ciment lay yëpp. yow mi nga xam ne musoo def gëstu bi boo leen rombee da ngay leen di yërëm su fekkee ne am nga xolub jullit nañuy mel seen melokaan te xam ngeen ne ciment lépp li ko defar ba keroog nga koy tabaxee sa kër lépp posen la
lépp baaxut lépp dafa am ay produits yoo xam ne mën naa rey doomi aadama ñooñu da ngay gis ñu aju si kaw oto ba tëdd si saaku ciment yi daw ay kilomètres ba àgg sa quincaillerie ba ñuy wàccee tonne par tonne tonne par tonne tonne 20 sacs su ma juumee sëñ seen nga jubbanti ma 20 sacs si juróom-benni ponkal wala juróom-ñaari ponkal ça dépend équipe bi ni muy toll ñu wàcceel la 20 sacs mooy benn tonne nga fay leen 700 francs ñu war ko bokk 700 francs nga diviser ko par 7 personnes wala par 5 personnes ku nekk ñaata lay am ñu wàcceel la 100 tonnes nga fay leen 70 000 francs 100 tonnes 70 000 francs jël leen seen machine bu ngeen demee seen kër ngeen calcul li may wax mbokki jullit yi ana xolub jullit ana xolub jullit si yow mi koy def tamit usine ba daf laa xoj ba munoo def leneen lu bokkut ak lii yow mi koy def da lay wóor ne li ngay fay jaadu 20 saagu ciment ñu wàcceel la ko nga fay leen 700 francs 700 francs boobu juróom benn nit wala juróom ñaari nit séddoo ko ku nekk ñaata lay am mu wàccee si 100 tonnes mu wàccee si 50 tonnes mu wàccee si 30 tonnes mu wàccee si 200 tonnes yaa xam kooku ñaata lay am par jour ban danger moo mën a wàcc si kawam ak liggéey bi muy liggéey bokki jurit yi ñun ñëpp Sénégal lañ dëkk xam nañ liy xew Sénégal xam nañu liy xew Sénégal ñi gën a mën a sonn si liggéey ñoo gën a tuuti revenu ñoom ñoo gën a tuuti liñ leen di fay ñi gën a mën a tappale si réew mi ñoom ñooy gën a am alal mbokki jurit yi réew muy doxee nii nga tudd Afrique wala nga tudd leneen ci suuf nga jëm lu tax suñu yonant déglu leen xadis bi xadis bu garaaw la ñu bari si borom xam-xam yi niñ koy firee man ni ma ko déggee dafa xaw a wuuteeg niñ koy firee ñoom yonant bi nee na sallallahu alayhi wa sallam huwa alladi arsala fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma yonent bi dafa bokk si rôle yi ko yàlla yónnee mu ñëw di setal bakkan yi mu ñëw di defar penc mi mu ñëw di defar nit ñi waaye mu ñëw di jox kenn ku nekk sa àq yonent boobu lan la wax yow miy liggéeyloo nit te la nga koy liggéeyloo joxoo ko àqam bokki jurit yi da ngay jël ab maçon lii may wax ouvrier yaa ngi fii toog di ma déglu wala nga jël ab menuisier wala nga jël loo mën a doon nga liggéeyloo ko loo xam da lay wóor ne lim la liggéeyal ak li nga ko fay bokkul lim la liggéeyal moo ëpp foofu ak li nga ko fay fayoo ko dara da nga koy noggatu soo ko waree fay 1 million nga fay ko 200 000 wallahi fayoo lekk nga àqam parce que xam nga ne 200 000 yii nga ko fay waroo ko koo fay lan moo tax mu engagé wu ko parce que dëkk bi dafa métti bu ko jëlul nga dem fële sa station ba fekk ña toog foofu yore seeni simmiñ ak seeni peel nga buub leen indi leen am na wala amul loolu mi ngi si penc mi du jag man maa leen koy wax te wax naa ko fii mat na ay at bés bu nekk chaque jour suñu boroom di ma gën a wan lii wane ne dëkk bi du jag parce que wolof njaay léeb na lu yàgg rangooñu baadoola mooy siim cerey buur dëgg la rangooñu baadoola mooy siim cerey buur nag bu ko rangooñu baadoola siimee buur lekk ko lekk na poison moo tax kilifa yi gën a mag feebar yi leen yàlla wàccee seen kaw du ko wàccee si kenn seetlu leen li ma leen wax rek kilifa yi nga xam ne ni waxuma ñëpp nag ndax am na kilifa yoo xam ne ragal nañ yàlla ci seen diggante ak seeni liggéeykat ragal nañ yàlla yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam a'ti al ajira ajrahu
qabla an yajiffa araquhu. boroom xam-xam yaa ngi si jàkka ji déglu leen xadis bi yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam yow mi liggéeylu yow mi jël liggéeykat moo xam bindaan la moo xam chauffeur la moo xam maçon la moo xam menuisier la moo xam gardien la dalay gardien moom sa buntu kër lay toog yow ngay nelaw nelaw yu neex wala mu toog ci sa wetu oto yow ngay nelaw nelaw yu neex oto bi ku ko évaluer mu mat 10 millions gardien bi moom fanaane toog mën nañ ko dóor balu fetal mu faat mën nañ ko agressé dagg ay loxo bés bu nekk ñu gis ko nga yeewu fekk ko mu toog amoo lenn looy def lu du nga yëkkati 200 francs ne ko am boroom taximan bi yëkkati 200 francs jox ko boroom nangam bi yëkkati 200 francs jox ko mën naa am parking ba fukki oto ñoom ñoo fay nekk 200 fois 10 mu nekk ñaata ah 2000 francs guddi gi yëpp 2000 francs la mu def joxe ko dépense te dépense ba du mat bu ngoon jotee mu ñëwati amati 2000 francs mu joxe ko dépense ba du mat mi ngi lay gardel ay millions yow 200 francs nga fay jox te jàpp nga ne loolu moo normal te mbokki jullit yi wallahi normal billahi normal réew mee normalut moo tax nit ñi jàpp ne loolu dafa normal yonent bi nee na déglu leen xadis bi mbokki jullit yi yow miy liggéeylu joxal ki lay liggéeyal ak xam balaa ñaqama fendi nu ngeen koy déggee ni ngeen koy déggee mooy balaa moo pare si liggéey bi nga fay ko déedéet du noonu de loolu si la bokk waaye dëggi-dëggi xadis bi mooy li nga war a fay waa ji fay ko ko soo ko fayee li nga ko war ta fay soo ko fayee loo xam ne waroo ko koo fay joxoo ko àqam sooy liggéeylu ab raax boo xam ne nii 4 mètres la raax képp laa wax raax képp mu wóor la ne ni kii mën nga koo fay 25000 te du la wàññi dara waay bu ko fay 3000 nga naan journée 3000 la kan moo la wax ne journée 3000 la kan moo la ko wax kan moo la wax ne manœuvre moom journée 3000 la maçon plein journée 6000 ku la ko wax fuñ bind loolu seen fan lañ ko bind yéen ñiy liggéeylu ak yéen ñiy liggéey wan leen ma fan lañ bind ne ouvrier bi nga xam ne nii moom xamul dara ndeysaan waaye am na dooleem ma ngi lay yëkkatil ay birig di la ko jox ma ngi lay tànqal ay siwa ndox yu diis kooku journée 3000 la kan moo la ko wax boo mënee fay journée 10000 fay ko waaye am nañ beneen problème nag si penc bi mooy kuy fay journée 10000 si place 3000 kooku it dof lañ koy jàppee kooku encore beneen problème la waaw ma nettali leen benn anecdote mas naa jël ay mooleur di leen móolloo ay tonnes man li ma déggoon si penc bi mooy tonne boo móollu 25000 francs ngay fay loolu laa déggoon ma am benn bâtiment bu may mool fële sa Mbambilor fañ naan gorom 2 bi ma laajtee ñu ne ma journée 25000 francs la par tonne ma jël fii ay mooleur si Kër Massar dugal leen sama oto yóbbu leen man maa leen jëndal lu ñuy ndekkee te ndekki la gën a fort ndekkil silla wala ndekkil kebe di leen fay journée 35000 francs par tonne 35000 francs man wóor na ma ne 25000 francs yi man xeeb naa ko te am naa 35000 yu ma leen mën a fay par tonne pourquoi du ma leen ko fay ba pare abonné leen benn kër foofee di leen toggal añ bëgg na baax si añ yi di ko tibb di leen ko yóbbul jëndal leen ay baraada jëndal leen ay kaas jëndal leen la muy àndal si ay warga xam ngeen nan lañ def ñoom suñu waroon a móol benn tonne par jour dañ koy xaaj ci digg bi móol genn wàll gi bu subaa ñu àggale parce que man ab dof lañ ma jàppee
parce que danaan kii xamul lu xew si dëkk bi. kon léegi ñun bu ñu yàkkamti ndax lii moom daa neex di la mooloo di la liggéeyloo di la fay lu ëpp la leen ñi fay di la jox ndekki di la jox añ di la jox ataaya lii moom bëgguñu mu gaaw a jeex. kañ laa ko comprendre bi liggéey bi waree jël ñetti fan ñu yóbbu ko fukki fan ak ñaar loolu encore beneen problème la. li nga siy déggee mooy kii liggéey si jamono jii jubuñu ñu ëpp si ñoom ñii liggéeyloo encore ñu ëpp si ñoom jubuñu kon penc bi nan lay mel. yéen kilifa yi tontu leen penc bi nan lay mel. penc mi du jag du jag il faut que ñu dellu si li yàlla wax. beneen bi mooy am na ñoo xam ne nii dañuy jël ab liggéeykat jox ko matériel mën naa am sax ñu wóolu ko lool di ko sant jëndal ma kilo nangam mu facture boo xam ne nii wallahi jarul loolu gën naa néew loolu. wala nga bàyyi leen seen kër sa chantier ñuy tibb sa ciment di yóbbu di sàcc nga leen di nax fii ñoom ñu lay nax fii lan mooy xew si penc mi jaxasoo kenn du si mën dara. inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dafa civilisé yàlla dafa set wecc du nangu ludul lu set. nit ñi jamono ji am na ñoo xam ne boo leen ñu dimbali dof lañ lay jàppee dof lañ lay jàppee dañ naan kii yeewut kii xamul lu xew te fekk yaa leen gën a xam lu xew téeméeri yoon ak juróom fukk. da nga am beneen xol bu bokkut ak xol bi société bi am rek. l'islam dafa am lu mu def si yow nga bëgg koo appliquer si ñoom rek. mbokki jurit yi feetu liggéey bu ñëwee yow patron bi li nga si war a njëkk a def mooy nga bàyyi xel lan moo tax yàlla di jël ñii di leen teg si kaw ñii. am na ku lay liggéeyal moo la gën si yàlla fuuf. am na ku lay liggéeyal moo la gën a ragal yàlla fuuf. am na ku lay liggéeyal moo la gën a jege yàlla fuuf. am na ku lay liggéeyal moo la gën a seexlu lu xaram fuuf. kooku ragalal yàlla si moom. ragalal yàlla si moom. man mënuma comprendre ñaari sénégalais kii li muy liggéey moo gën a bëri kii li muy liggéey moo gën a danger kii li muy liggéey moo gën a compliqué kii li muy liggéey moo gën a métti waaye kee moom liggéeyam daa woyof toy kii di am junni fois li kii di am. man mënuma comprendre loolu ci àdduna. gis nga tubaab yële am nañu saay-saay gu mat ci ay côté yu bari waaye am nañu ragal yàlla ci liggéeykat. yaakaar naa ñi nekkoon Europe wala ñu fay dem ñu ngi ci jàkka ji du ñàkk xam nañu tubaab naka lay jëflante ci koy liggéeyal. sama benn mbokk day jaay ay matérielu comme sëñ Ayub ma ne li muy jaay benn bis daf maa wax ne ma dafa am benn tubaab bu ko jox benn leçon. ma ne ko ban leçon la tubaab bi jox mu ne dafa ñëw di jënd ay chaises anglaises di jënd ay matériels yoo xam ne nii pour toilette la. ma ne ko bii moo gën a baax waaye moo gën a cher bii moom baaxut waaye yomb na. tubaab bi ne ko yi baax ñaata lay jar mu ne ko lii ñaata lay jar bii nangam mu calculer nee na valeur u 500 et quelques mille. mi nga ànd ak benn waaju tax déglu leen bu baax histoire bi mi nga ànd ak benn waaju tax rib benn waajoo xam ne boo ko xoolee nga xam ne kii lekkut boo ko xoolee nga xam ne kii sonn na kii naanut. mi nga ànd ak tubaab bi ne ko kii laa koy jëndal. sama waa ji ne ko kii lan la si yow mu ne ko mooy sama gardien. mu ne ko sa gardien bi mënoo ko jëndal li gën a woyof. tubaab bi ne ko lu tax. kon leen sénégalais bi moom mentalité tubaab bi ne ko lu tax li gën a baax laa koy jëndal parce que sama ruux moom la ko yàlla dénk su may nelaw. tubaab bi loolu la ko tontu. mbokki juri ji lii mooy l'islam comme que nag ñun l'islam bi dañ koy sëlmoo rek waaye nekkul ci penc mi moo tax ñuy doxalee nii. moo tax ku la gën a rëy kër ku la gën a gudd kër mbokki juri ji règle bu nekk am na exception bu fi kenn gën naan imam loo ma la doon waxal
ku fi gën a rëy kër moo la problème. règle bu nekk am na exception. am na ñoo xam duñu lekk mukk ak jàmbur, am na ñoo xam duñu lekk mukk ñepp jàmbur. ku la gën a rëy kër moo la ëpp problème. noonu la yàlla di def, parce que yàlla nee na irhamu yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam irhamu man fil ard yarhamkum man fi sama. yërëm leen ñi nekk ci kaw suuf si, bu ngeen ko defee ki nekk ci kaw asamaan si yërëm leen. mbokki jurit yi nañu yërëm liggéeykat yi. mémorandum yi nga xam ne gars yi dañ koy jébbal président ci jour bi doo fa gis ay docker, doo fa gis ay baykat, doo fa gis ay sàmmkat, ay ñu sol costume rek nga fay gis. ñoom ñooy jël ay mémorandum di ko jox président naan ko ñun lii mooy suñu problème. ana baykat bi? kan moo gën a sonn baykat? ana dawalkatu saret bi? ana docker bi? ana ki nga xam ne ni puus-puusam la yore ndeysaan? am na koo xam ne ni boppam lay joxee dépense, bopp bii lay joxee dépense. day dem ci marché ba ñu yan ko saaku 100 kilos ci bopp bi. am na koo xam ne ni ay musculam lay joxee dépense. am na koo xam ne ndeysaan waaw ñooñu nag ñu ngi sonn lool ci société bi. ñooñu ñu ngi sonn lool. mbindaan ba ci kër gi sax am na ñoo xam duñ bokk ak mbindaan lekk, dañ koy ber, wala bu ñu lekkee ba pare desit ba mbindaan ma jël sa lam bëgg. ndeysaan du noonu. mbindaan mi dafa yore xol, yore xel, nekk jëmmi nit. yow yàlla nattu la jox la loo xam ne ni jox ko rek nga soxla ko mu soxla la. loxoy bawal day weesaloo. loxoy bawal day weesaloo. kon mbokki jurit yi man de maa ngi dénk sama bopp di dénk képp koo xam ne am nga ku yàlla teg sa ginnaaw nga koy liggéeyloo, moo xam ne lu mu mën a doon nga ragal yàlla ci moom. nga ragal yàlla ci moom. te ragal yàlla yàlla xam na ko de. ragal yàlla yàlla xam na ku ko def yàlla xam na. ñun nag mën nañ koo jàppalante suñu biir, mais ki ragal yàlla yàlla xam na. inna akramakum inda allahi atqaakum. nañu ragal yàlla ci ñiy liggéey. soo manee fay ki ngay liggéeyal lu ëpp lam doon yaakaar fay ko nga def ko sarax ngir yàlla. xolam sedd mu ñaanal la. yow de bu ñëpp meloon na comme yow, allahu akbar, liggéey ba day barkeel. marché yi di lakk nañ jàngat lan moo koy lakk. immeuble yi di jékki-jékki ci daanu nañ jàngat lan moo tax muy daanu. feebar yi nga xam ne kenn xamut lan la, kenn xamut waaw kenn xamut. fi may jeexale sama xutba ma nettali leen loo xam ne man naa ko xam fekke ko. benn waay bu yor benn ONG bu mag, du ma tudd turam, ONG bu mag a mag a mag a mag dañ jaarale ci moom ay ndimbal muy recruter ay handicapé. su weer deewee ñële sa kaw di jox handicapé bu nekk 350 000 francs CFA par ndimbal par handicapé. lafañ ba, gumba ga, kay soox, ka nga xam ne dafa am problème mu ndeysaan, ñële recruter tolloog 700 personnes si ñoo xam ne ay handicapé lañ. ONG bu mag, su ma waxoon turam ñu bari xam ko fii, waaye ka jiite woon ONG ba nekk sénégalais. déglu leen bu baax. pendant 12 ans ku ñu war a fay 350 000 mu dagg 300 000 am di la jox 50 000. billahi alladi la ilaha illa huwa. pendant ay at yu bare ñu jékki-jékki rek waa ONG ba xëy suba dégg ay rumeur, waaye wóoru leen, ñu dagg seeni billet avion daal di ñëw ne cëpp Sénégal ba àgg hôtel woo waa ji ne ko suba nan dajeeg suñu ñëpp ñu doon financé. mu ñàkk tooy xep. sa suba sa ñu dajee muy woo kenn par kenn, buñ doon 100 personnes mu woo daanaka 20. gaa yi ne ko ana ñeneen ñi? mu ne da ngeen maa bett, waaye ñii woo naa leen jotuma leen, ñii faatu nañu, ñii nangam. kenn si ñi nga xam ne nii ñoom lañ doon fay 50 000 te war koo fay 350 000 mu jël parole. mooy waxal ñëpp ñi nga xam ne ay handicapé lañ.
kilifa gi laaj ko ne ko ban adresse ngeen di adressé ONG bi nga xam ne moo leen doon jàppale depuis des années waa ji daan ne ko ñun daal li ñuy adressé mooy li ngeen ñuy fay baax na lool ndax ñun liggéeyal ñu leen waaye nag li ngeen ñuy fay mënul dara si réew mi ndax 50 000 francs CFA wax dëgg yàlla balaa xaaju weer nga lekk ko waa ja teewaloon ONG ba te jóge Europe dafa tiit ba bëgg a wax mais mënutul wax mu ne ko lan nga wax yow mu ne ko 50 000 francs yi ngeen ñi jox par weer wax dëgg yàlla jaaraama jërë ngeen jëf waaye 50 000 francs yooyu mënul dara si réew mi waa ji xool waa ji ne ko ndax kii li muy wax dafa juum wala li muy wax dëgg la waa ji ne felaw mënul wax lan moo koy nattu lan la ko yàlla def suñu boroom da koo bàyyi ba benn xaaju guddi ay 3 heures du matin jëm 4 heures du matin ma nga tabaxoon kër gu rëy sa Parcelles Assainies unité ba mën naa ko wax bi dama ko wax njabootam gépp tëdd ñi nekk ci kaw ñi nekk ci 3e ñi nekk ci 4e ñi nekk ci suuf suñu boroom subhanahu wa taala dafa mel ne dafa yónni malaaka moo xam ne moo tàmbalee sa kaw di màbb muy ñëw di màbb muy ñëw di màbb muy ñëw ba ci terrasse bi ci suuf kër ga yépp màbb ci kaw njaboot gi moom lan moo ko dal tànk boo xam ne nii suñu boroom rayu ko de da koo def tànk boo xam ne médecin yi nekk Europe yépp seen xam-xam jeex na tàkk te tànk ba fajuwut boobaak léegi ñaata at la mi ngi fii di dund mën naa am su gisee vidéo bi dina xam ne moom la ñuy waxal waaye par respect ak ñaanal ko borom bi subhanahu wa taala ak joxe leçon moo tax ma tudd lu mel nii kon yow mi ñuy liggéeyal ragalal yàlla si ki lay liggéeyal yow miy liggéey tamit ragalal yàlla si alalu ki nga xam ne moo lay liggéeyloo inna allaha yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yutqinahu